alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa man wala. kii de day laaj jëfandikoo comprimé yooyu nga xamante ne ni dafay tere jigéen mu gis ay réglam ci jamonoy weeru koor. am na ñaar yëpp nag, am na boo xam ne daf koy tere gis ay réglam, am na boo xam ne ni day gaawal ay réglam ba mu gis ko ci biir koor gi. waaye bu njëkk bi xëy na moom lañuy gën a concentré wu. bu fekkente ne boobu moom ñoom ñëpp daganal nañ ko, surtout xanaabila yi daganal nañ ko. waaye boo demee ci maalik yi yooyu moom ñoom dañ wax ne dañ koo sib nag mooy loo xam ne ni bëgguñu nga def ko, waaye boo ko defee it xëy na dara doo ca fekk. ndax dañ koy def ci faral pour ñuy aj, pour mu bañ a yàq sa aj. dañ koy faral di def it pour ñu koor ngir bëgg ñu woor weeru koor yu bañ na ko yàqal. am na ñoo xam ne nii loolu da leen di gënal ñu koy def. su dee maalik yi dañ koo sib. bu dee xanaabila yi ñoom dañ koo daganal. waaye ñoom ñëpp nag ni ci charte mooy bu fekkente ne loraange tegu ca. bu ca loraange tegee moom dañ na koy xaraamal. ndax lépp loo xam ne ni loraange da cee tegu moom islaam du la ko daganal. waaw la darara wala dirara, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. bu ca loraange tegoog moom daanaka dañ ne ko daal di xaraamal, du dagan ci yow. kon su fekkente ne médecin moo la wax ne la mën nga koo jël te loraange amut ci, bu baax mën nga koo jël. su ko defee dañ lay considéré koo xamante ni seet nga wecc, mën nga woor sa weeru koor, julli sa julli yëpp. bu dee bi ci des nag mooy bi nga xam ne daf lay gis loo baax te waxtu wi jotagut mu gis loo la ko ngir yow mi bëggoon a toppale pour bañ a koor. boobu moom bu dee xanaa bi la yi ne ko noonu, ñoom dañoo jàpp ne li nga gis règle la. maanaam da ngay bàyyi woor gi, da ngay bàyyi tamit julli gi te doo ko fay. bu dee maalik yu ni nag dafa mel ne dañ lay punir ñoom, dañ naan kii lim def jaaduwut. moo tax da ngay continuer di woor, di continuer di julli, te buñ génnee koor gi du tee da nga ko fay. da nga fay sa bori koor googu da nga ko fay. maalik yu ni ñoom loolu lañ wax. waaye kuy jéem a tarjeex ci ñaari wax yooyu nag da nga naan comme bootal nañ ko ba mu ñëw rek teewul nag deretu xayda la moom. kon ni muy def mooy day daal di arrêté julli gi, arrêté koor gi, du fay koor gi, du fay du fay julli gi, waaye dana fay koor gi. waaye nag du tere nag day am bàkkaar ca kaw, maanaam day am bàkkaaru ca kaw jëfandikoo loo xam ne ni kenn dañ ko xaraamal, te mooy ki nga xam ne dafa jëfandikoo lu koy gisloo ay réglam gaaw pour mu bañ a woor. asalaamaaleykum wa rahmatullah.